yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. salaamaaleykum mbokk internet Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen di nuyu tey ñu ñëwoon seen émission waxtaan nag tey ñu indi leen ñaari pàcc ci biir waxtaan bi benn bi ñu bëgg koo tàmbali ci wàllu civisme nag boo ko déggee li mu tënk dafa bari ndax boo xoolee léegi fan yu néew rek maa ngi dégg ñu ne dañoo def ay caméra ci kaw tali yi pour rek nit ñi defaruwaat wala nit ñi wala sàmmaat seen dawalin ci kaw tali waaye nit est-ce que da nga war a xaar ba ñu def caméra nga doog a defaraat sa dawalin wala nga defaraat sa toogin déedéet d'accord ma beneen bi mooy ñun fii Sénégal dafa am lu ñu baaxoo soo waxee li ci ëpp dañ naan man waaso bi ma bokk ak diw worma bi mu bokk ak gor laa gor ñaar la benn bu njëkk bul xaar luñ lay yedde dafa bokk ci ngor ñaareel bi mooy bi nga nee gor laa ba ne diw laa sant fi ma bokk war nga fa joxe exemple ba buñ ne diw nii la sant waaye moo jëfe noonu lépp rek mu tënku ci nit dafa war a am njàngat ci boppam njëkk balaa ñu koy yedd nee na nit buñ ko yeddee ñaari yoon rek daa fekk doxalinam daa ñaaw waaw ku ñu yedd ñaari yoon dafa fekk sa doxalin dafa ñaaw waaye buñ la waxee benn yoon jàpp naa ne wax ja waruñu caa mën a dellu si waaye fii Sénégal loo fi gis nit ki dafay am permis bu njëkk nga dem dangaa dem jàngi permis biñ la jàngalee permis ñëwoo rek ñu xëy jox la permis dañ la jàngal code de la route wan la ni nga war a dawale signal baak fa nga war a génn ak na nga war a teggine ci dawal parce que dawal teggin la ak yar ku yaruwul mënta dawal ku yaruwul du dawal kon loolu da moo ci jiitu wala fii ñaar dañuy defar nit ci beneen fànn mooy mën naa dawal loolu la ñuy xoole nit mën a dawal taxul nit mën a conduire oto éducation yar ak civisme ak am dal moo koy yore nit ku am dal waaye fii dañ naan diw di ak mën a dawal ndax lan na muy wañaaroog na muy bouger yooyu ñu defe ne ci dal la ci mën a dawal la bokkul ci mën a dawal dafa bokk ci nit ki am yar njëkk nit ki xam responsabilité bi mu yore njëkk parce que dawal responsable la parce que nag ay doomu aadama ngay yàpp di leen yóbbu kon fa nga war a njëkk wan ak sa yar ak sa civisme ak sa dal waaye fii loo fi gis dem nañ ba naan sax man su ma yoree oto naa ko jox mag ndax mag ñu ñëw gën a kii te mag ñee fi gën a dàq def naka su dul noonu que ndaw ñi waaye lépp rek ci yar la nit bu yaruwul mënta def lu teggi ne tali bi ñun ñoo ko bokk kii dawal ñi muy yàpp ay doomu aadama la moom doomu aadama moo war a njëkk sàmm boppam balaa muy sàmm sax ñi mu yàpp sàmm sa bopp njëkk nag dafa bokk ci looy def rek nga teg ko ci yoon ça veut dire bul xaar ku la ci corriger gis nga police bi ngay romb ci mbedd bi pour boo ko séenee nga tiit wala tey jii tax nga jubbantiku kooku doomu aadama la comme yow fañ ko teg dañ koo jaaral ci yoon wuñ ko éduquer teg ko fa doog ko faa teg moom parce que doomu aadama la comme yow li mu doon dañ koo dugal ci formation bañ ko dugal dañ ko caa yar ne ko nii ngay doxe ak nii bu ñëwee nii nga war a defee ak moom waaye yow moom di dawal def loo nañ la ko ndax jaar nga ci code de la route war nañ la nii nga war a dawale wala nii kon yéen a bokk benn àtte balaa mu lay corriger wala nga koy séen di am nooy doxe wala am nooy defe wala nga doog a am yar kooku yow loolu yow yaa ko waroon njëkk ci sa bopp balaa ñu la ciy fekk si tali bii ñun ñoo ko bokk du tali bi rek dem na ba ci ñiy lal ci rebooru tali yi xam nga ñun dañoo wax chauffeur bi rek des fois chauffeur mën na def chauffeur day dem benn moment boo xam ne du am fu mu droité du am fu mu yóbbu otom du am fu mu koy taxawal parce que lu tax trottoiru Sénégal yëpp def nañ ko ay jaaykat te benn bi ma ci gën a métti gën maa métti te ma yàgg di ko wax daan ko coow ci samay vidéo yu bari mooy marché yi ñu def ci kaw tali ay marché jeudi ay marché lundi ay marché dimanche ana marché tali ñaata bayal moo nekk ci gox yi fii ñu war fay mën a yóbbu nit ñi pour ñuy jaay
ñu war leen faa mën a teg ñu jaay te duñu xajal kon oto du leen déranger dara du leen déranger mais jël marché lu doy ni marché boo xamante ne marché jeudi marché kii ak nit ñi mumbaay ba fay nekk ak xumbaay ba nit ñi nga teg leen foo pare oto ya fay daw wóoru ñàkk sécurité mënul weesu loolu kon état ñi ngi lay waxaat di la ñaaxaat donte yéen a ko yore dimbali leen ci loolu ndax loolu musiba la te mën naa indi jéye ay bato joolaa yi ñuy wax ni lii daf cee bokk lii da cee bokk parce que tali pour oto la territoire pour nit ña cay jaar la waaye fii bala ngay mën a teg dara wala ngay bëgg a jaay tant que demoo ba ci digg tali ba doo jaay yow jàpp nga ne doo jarle njaay fu mu la fekk nga sa wërsëg fu mu nekk ala kulli alim foo ko teg nit ñi fekk la fa waaye ñun dañoo dem ba des fois dañ naan ñun ay nit ñu gëm yàlla lañ waaye suñu dafa mel ne suñu gëm yàlla dañ koo xaw a néewal parce que nit ki boo gëmee yàlla jàppal na yow foo nekk sa wërsëg fu mu nekk rek di nga ko fekk te fu mu la fekk foo nekk it mu fekk la fa kon nga la état ñi ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu ci wàllu woowu tali pour oto la territoire pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy personnel yi nga xam ne ñoom ñooy dox ci kaw territoire yi la nga la nag dimbali leen ci loolu marché yi ngeen yóbbu ko ci bayaal yi marché du pour tali beneen bi mooy fii Sénégal da nga fiy gis yenn yu yéeme te ñun ñoo koy defante suñu biir pour paree rek jiñ ko keneen ndax bu fa jëyee amoon tey jii oto bu da ngay ñëw nit xew la rek baas ci digg mbedd ca digg mbedd ba lay baas yoonam amul ci parce que lu tax amul ku koy contrôler amul ku koy corriger mbedd tuuti da ngay baas wala mbedd ba xat am na beneen bayaal boo xam ne mu ngi yaatu ci biir koñ bi du rek sama buntu kër rek laa nekk war naa mën a baas foofu déedéet am na koñ bu yaatu wala mbedd bu yaatu boo xamante ne mën nga faa teg sa baas ci benn boor pour bu oto ñëwee war faa mën a jaar waaye fii da ngay gis ku dëkk ci benn koñ baare ci côté oto yi di ñëw mu baare fële baare fii teg baas bi ci digg bi comme quoi que ni moom la mu def ci yoon la tegul woon benn yoon ci yoon muy conférence ak même ñii conférence da nga ciy gis kuy conférence naan guddi gi yonent bi wala yonent bi laay kii tegoo ko fenn yonent bi sant la lool yonent bi sant la ko yonent bi bëggul kenn ku yoxul kenn ci addis mu ne lor day lor sa moromu jullit amul bul lor nag sa moromu jullit moo ca am waaye bu lor sa moromu jullit boobu lii ñuy waxtaani nii da cee bokk mooy jël baas teg ko ci digg mbedd xamoo nit ku feebar nga ca gox ba xamoo nit ku am jagadi mu ci oto ba bu ñëwee war koo jël si wala ni ñuy def wala pompier bu amoon jëyee foofu nan la fay fan la pompier di jaar kon nag ñu tegaat suñu bopp ci yooyu yëpp dafa bokk ci wàllum civisme yar gi nit nag am na loo xamante ne ñun ñëpp war nañ cee nàmmaat suñu bopp gën cee yeddaat suñu bopp ñaara nga wax ñu naan moom daa bari wax rek wala lii ak lii du bari wax li ñuy waxtaane pour ñun la ndax waxuma ko ngir sama bopp xëy na man mii damay juum mën naa koo def keneen mën na juum waaye dama ko wax pour généraliser pour képp koo xamante ne yaa ngi koy def mbir mi du xaar état mu ñëw corriger la wala xaar fii da ngay gis tant que am na yoon yoo xam ne dañ naan tant que police ñëwul du arrangé wu pourquoi pas ñun suñu biir wala délégué le quartier ba ne ca koñ ba gis lu yenuwul maanaa mu dem lijjanti ko mu dem dox ko waaye fii loo ci gis garaawaay sax da ngay gis kuy tabax ci mbedd rek ci koñ de baara koñ ba jël garaawaay teg ca digg mbedd ba jël fer ciment yëpp nga teg ko ci digg mbedd bi pour lan loolu mu tege fan lépp nag mairie ñoo deful seen liggéey dama leen koy accuser directement gis nga mairie fii des fois da ngay dem ba ci ne defe ne ñoom li ñu yor dañ koo mérité wul wala li ñu yor dañ ko gëmul ndax da ngay war a corriger dara di ci am looy yox-yoxe wala diw moo fa demee di ko dindi dinañ ma wax lee wala su ma bëggatee laaj baatu foofu duñ ma ko loolu moom zéro yam gis nga li nga war a faj ko teg ko ci yoon ci siraatal mustaqim yàlla moo fi ne nit fu mu ne yàlla moo ko fa bàyyi yàlla moo ko fa teg waaye ngay bëgg a nekk ci koñ dëkk ay nit rek des fois da nga koy def ñu naan dëkkandoo la loolu dëkkandoo amul problème dëkk àq bi gën a bon ci dëkkandoo lañ tàmbale ma wax leen àq bi gën a doy waar bokk na ci dëkkandoo bi ngay teg sa dëkkandoo mu koy métti te mënu la koo wax te loolu da caa bokk jël ciment jël sa suuf jal ci diggi mbedd bi jël sa fer jal ci diggi mbedd birig sax nga teg ci diggi mbedd bi baare pour lan teguwul ci yoon yooyu dañ koo war a ba da ngay gis tamit nit ñi kuy jàng ñëw ba ci nopp fenêtre jàmbur
teg ko fa sa rajo di jàng n'importe quelle heure état bi jëloon na ci ay fan yëpp ne à partir de minuit ñëpp nañ arrêté mais pourquoi loolu nag état tam ba ci échec ci man des fois damay toog am lu ma metti mooy lan ñun daal am nañ bërëb waaye amuñu fin du mujj fenn loo wax fii loolu la ñuy wax même ba ci lii nga xamante ne moom laay bëgg ñëwaat di ci waxtaani muy wàllu setal bi ma wax leen ñëpp dañ ne am nañ bëri tàmbali président am na tàmbali rek waaye amul yeggali président depuis parce que ñun suñu demee bay jël suñu kàddu wala jël suñu doole ak suñu di ko jox nit dañ ko wóolu président tàmbali nga woon loolu mu neex macha allah wax dëgg sénégalais yëpp ko rafetlu woon ni nga tàmbalee woon moom macha allah wax dëgg yàlla waaye nag yëf yi doy na waar daal nañ tegaat nit ñi ci yoon te ñuy corriger Sénégal faw yat am yat nag boo ko déggee ça veut pas dire jël yat di dóor nit mais corriger ça veut dire nit ki def loo xamante ne da koy leer ne lii buñ ko ci fayloo lii mu nekk ay CFA yu am doole su ëllëgee du ko defaat mais dëgg la ay dërëm yu koppar yu bari lañ koy fayloo bu ëllëgee du ko ñemee defaat waaye fii loo fi gis amul benn nit koo xamante ne tey jii la mu war a def tey jii dina war na cee xaar nit pour ñu soññ ko ci pour mu def ko déedéet nit ku ne war ngaa xam sa wareef nga ne lii naa ko def kon nag ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne ñooñu yéen ñu jiite muy maire yi muy député yi muy ba ci ministre yeeg ba ci njiitu réew mi ñun ñoo ko bokk la ngeen ca war a def tam mu wóor ne la askan wee tax ngeen koy def leen ko jaajëf rek ngeen ci am waaye du ngeen ci am benn xarab waaye nag lu ngeen def di ci xalaat suñ ma waree faluwaat wala suñ ma waree tegaat foofu duma ko mën a wala déedéet yàlla mooy fale gis nga boo defee luy dëgg tege ci luy dëgg yàlla moo lay teg ca bërëb ba ma war a parce que kenn du ci mën dara yàllaay boole nit ñi nammaat xol nit ñi dugal leen sa xol ñëw ñu teg la fa ci mën dara kon nag dañ tànnaat doxalin yi seetaat dem na sax ba ci nodd bii ci diine ci lislaam nodd bi nga xamante ne ñun moom lañu am di ko def ci jàkk yi dañ ne la rajo ba dafa am waxtu yoo xam ne da nga ko bu la neexee mën da nga ko war a wàññi surtout fajar wàññi ko ba mu sës yem ci nopp nit ñi nga doog ko nit ñi du doog a mën a nodd pourtant nag fii dañuy nodd xabaabal boo waxee ñu ne waxu yàlla la yàlla moom li mu santaane da koo teg ci civisme teg ko ci dal teg ko lépp ci siraatal mustaqim mais loo fi gis fii bala ñuy gën a mën a wax ci yàlla rek boo waxee ñu nit ki teg fee ay jàngam ñu ne moom day waxu yàlla lay wax nit ki baara mbedd ba ñu ne moom waxu yàlla lay wax conférence nga baara mbedd yow ngénte nga baara mbedd tour famille sax nga baara mbedd waaye moom kañ la ñuy normal kañ kon nag mbokk yi liñ ci war a wax ci mbir moomu bari na waaye ñu tënk gum foofu suñu waxtaan ci wàllum civisme ci wàllum ñu yaraat nit ñi ndaw ñi ñu ñëwaat ci suñu beneen pàcc mu jëm ci wàllu cet nag boo ko déggee dafa yaatu lu ci nekk yàlla mi ñu sàkk sax ba mu bindee la mu njëkk a def ci ñun dëkk ko bind ci suñu dara mooy cet ci la bokk fii bala ngay julli lan lañ wax na nga jàpp da ngay jàpp ba set tàmbali ci sa loxo bañ na ko sax dañ ñëwuñu la nga tàmbali ci ñenn ñi dañuy ñëw rek tàmbali ci gémmiñ déedéet ci lislaam daf ne tàmbali ci sa loxo raxas ko ba muy set ñett raxas bii ñett gis nga lislaam ni mu yiwee ak ni mu pragmatique dafa tege ci yoon raxasal ñett raxasaat bii ñett saraax def sa gémmiñ ñett saraax ni ko ñett imagine loolu kon set lislaam moo ko njëkk a dénkaane moo ko njëkk a joxe comme exemple waaye ñun fii dañu am yenn habitude yoo xamante ne dafay amoon ci kër yi baax fi lool ñun dañ daan def ci kër teg raxasu léegi nit ñi sax nee na dañ koy daw parce que wóoru la def mais raxasu nañ ko daan defee dafa simple da nga daan gis ñu teg kii boobu heure lekk jotee ñu teg ñaari raxasu teg fii benn boo ñëwee raxasu ci bii ba mu set ba mu tilim bi dañ nga dem yàlla ni ko ci bële loolu bañ nañ ko ci kër yi bañ ko bawee nag la feebar yi bari duggaat ci biir dëkk yi ci biir kër yi doom da nga koy jàngal loo xamante ni bu ñëwee da koy habitué ba bu ëllëgee boo fa nekkee boo fa nekkul da koy jëfe waaye fii loo fi gis sa doom dafay ñëw
jóge jàngi rek bu ñëwee nga taaj añ bi wala nga taaj kii bi jox ko mu dem du raxasu xamul raxas loxo xamul yalandiku loxo dara du ko def day ñëw rek teg fee nga jox ko kudd ba nga koy jox sax des fois doo ko seet dañ koy teg foofu kudd bi soxna jànk jox nga ko bu dee jànk la wala ku nekk ci kër gi da koy raxas rek dugal ci omo bi yekk jël fee dugal rek yàlla di teg déedéet kudd boobu bu fa nekkee ak yenn temps heure yi 1 heure de temps wala 30 minutes war nga koo yalandi waat doog koo jox nit ki mu lekk ko waale jële ci kii bi rek fa nga ko teg ndox mi day wàcc kii bi mën naa wàcc ba ci biir kudd ba ngay lekk da cay teg boo xoolee bi bari kudd boo teg lu yàgg nga teg ko boo ñëwee xoolaatal kudd bu baax day am affaire bu wàccee day am la cay des ca catu kudd ba waaye léegi bu ko nit ki lekkee micro dugg na ci biiram tawat bu fa fekkoon benn jàngoro bu fa nekk mën na ko attaqué kon ñu jàngaat ak cet bi tàmbali ci biir kër gi beneen bi mooy bi nekk ci mbedd bi démb dama xaw a jàppante benn soxna ndax dañu dugg ci oto bi mu ngi lekk gerte la xaw ma ne mu lekk ba pare rek sànni ci suuf ma ne ko soxna si ma ne ko lii bu doon sa néeg doo ko def mu ne ma du sama néeg nga wax ma ne ko waaw ma ne ko mbedd mi moo la war a gënal sa néeg ndax mbedd bi sa doom mi ngi ci doomu keneen mi ngi ci yow ci ngay jaar keneen ak keneen di ci jaar kon yow loolu moom nga war a gën a wormaal ko yow sa néeg nag moom bu tawat doon am mën naa yem ci yow rek waaye li nga xamante ne boo ko sànni mu am jafe-jafe wala mu am tawat nga lor nit ñi lor sa bopp loraale ñeneen loolu ba double bàkkaar la yow fexeel am benn bàkkaar bi sax mu yem ci yow waaye yow loolu di am na ci yoo xamante ne des fois da nga naan est-ce que nit ñi ay nit la des fois da ngay gis nit ki nga ne kii est-ce que nit la parce que nag tey bu da koo leer ne mbalit moomu bu ko doon sànni chaque jour mu sànni benn bu def la lekk sànni ci biir néeg bi seen ci bi dana dem ba dootul mën a dëkk ci biir néeg bi waaye pourquoi nag nga ne mbedd bee fi ne mbedd bi daal mbedd buur la kenn moomut mbedd buur la buur da la fay fekk di la ko defaral buur du balal kenn te raar na buur di la balal buur sax kenn da koo war a xaar ci kaay defaral ni mais fii Sénégal man li ma fi gis def ma des fois dama dem ba président moo tax bi mu wootee ci mbirum setal gi dama am trop lu ma ci metti baax na rafetlu nañ ko mais li ma ci metti mooy pourquoi président war a toog jur rek ne kaa ñu setal tàmbali président nag tey dinaa wax benn loo xamante ne gis naa ko mu xaw maa metti trop tey dama koy wax ak na nit yow yaay suñu président réew nga tàmbali setal bi ma am benn mbir bu ma ci rendre compte bi nga demee di def setal li gënoon a njëkk yow mi nga xam ne yaay jiite réew mi exemple bi daf cee bokk nga takk masque waaye ñun gis nañ ñeneen ñi takk masque waaye yow président ñun gis ñu nga takk masque xam naa nag loolu daa bokk ci xëy na da nga koo fàtte waaye nag lépp rek ci njàngale la ñu ngi lay ñaaxaat di lay ñaan nga gën a am pas-pas xam ne réew mi yow lañ ko teg sa loxo exemple bi njëkk bi ci yow lay tàmbalee kon nag dañu bëgg ñeen ñi nga xamante ne yéen dëkk ñun bu njëkkoon suñu maam yi xam nga lu ñu daan def chaque jour bu ñu xëyee dañuy bale mbedd am na ñoon bale taxaw lañ amoon dañ daan bale mbedd ba fële wala ñu lay dem na ba ci maa ngi jël exemple ci waa Cambérène bii demal seen gox dañuy lay ba léegi seen buntu kër yi macha allah ñu ngi leen di nuyu de passage ñoom lañ dëkkal suñu mbokk Laayeen yooyu ñu ngi waajal seen bis bi avril bii ñu jëm yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm mu wér ni loolu soo demee seen i dëkk yi da ngay gis ñoom civisme bi ñu jàngale ak set gi ñuy jàngale ñoom dañ koo wane seen bopp macha allah yàlla na yàlla defal leen jàmm yàlla def seen bis bi ñuy woote ñu dellu ñu ñëw ci egg jàmm mu tàmbale ko ci bisimilah mu jeex ci alhamdulilah rabbil alamin di leen sàmmaat ne leen exemple lañ fa jël pour ku ci nekk war cee mën a bàyyi xel xoolal demal seen fii ñuy toog tey jii ñoom ci suuf la ñuy toog genn wàll gi parce que dañ koo lay ba mu set suuf boo ko layee ba mu set mën nga caa ne rëpp toog doo tilim te dara du la fa dal waaye fii garaawaay yee tax kenn mënatul lay sax mbedd yi fu ne nekk fii ma dëkk sax ci koñ bee rawati fii ma dëkk dem nañ ba si buntu kër gi sax dañoo ñëw bàyyi seen buntu kër yi yéen waroon birige ëllëg yow da ngay birig fi ngay tabax mën nga faa birig ranger la ko ca biir ba mu jekk boo birigee tuuti ranger la bu yooyu woowee nga dugal ranger la bi noonu la mais mairie yi ñoo deful seen liggéey mairie yi defu leen seen liggéey moo tax nooy nit gox bi di sete lay yooyu sax dootoo ko fi mën a am parce que lu tax
koñ yi yëpp wow na ndax nit ki day dem defal lu mu def bàyyi fa garaawaay fa mu wow ca biir koñ ba xale yooyu doon football di ci foo sax di gaañu rek loolu nga ciy gis ay góomi kese. set dafa bokk ci jaamu yàlla dañ daan bale muy rafet ñuy bale kii di bale buntu këram keneen bale bu dëkkandoo bu ñu yow boo balee sa buntu kër keneen bale buntu këram bu yàggee day set waaye loo ci gis dem nañ sax ba mbalit mi sax dañ koy iñaanee tuuri da ngay gis man fii ci unité 2 ci koñ dama koy tudd pour nit ñi bàyyi ci xel école A ca ginnaaw école A mbedd boobu chaque jour nga romb fa ku génn guddi bëccëg mën nga faa bañ a romb mbuusu mbalit mais guddi saa boo fa rombee soo xëyee fekk nañ ñu teg mbuusu mbalit ci biir koñ bi foofu pour lan loolu te ki koy def ci kër la jóge lan na nga def ba mënoo koo ba sa biir kër ga moom nga waroon a bàyyi xel na fii nga ko teg nii waroo ko faa bàyyi ndax ka fay romb muy xale bu ndaw ba buy xamul muy ki nga xam ne jàmbur bi nga xam ne dafa amee asthme wala mu amee benn feebar boo xam ne xet mën na ko ci rey yooyu yëpp dañ ci war a bàyyi xel loolu mais fii da ngay gis doo génnee mbalit ci mbedd bi da nga koy sànniwaat da nga ko ci biir kër gi yaa ngi koy sànniwaat ci mbedd bi comme ça noonu pour lan ñiy far ñi ma gën a métteeti nag boobu néew ni boobu sax kii ne tane na waaye ñiy jël si mbalit bi ñooy jëlaat mbalit mi di ko dugalaat ci biir kër yi far bidon dugal far kaas dugal far kii yooyu yëpp tegaat ko ca marché Thiaroye ba wala marché yi nga xam ne noonu di fa jaayaat ay bidon yu bon yoo xam ne ay microcorob la ñu sànni mbalit ba pare mu nekk ci biir mbalit nga jëlaat ko raxas ba mu set dugalaat ci biir kër yi demal ci yenn kër yi li ci ëpp ay mbalit yu ñu sànni ba pare la ñuy jëlaat di ko dugal ci biir kër gi pour lan loolu président maa ngi lay ñaan defal lii ba xam xëy na boo ko defee mu tane comme Sénégal léegi dañuy force nit ñi kaa leen ñu set setal ministre bi kaa ñu set setal neel kat ku may indil mbalit wala kilo mbalit wala ñaari kilo mbalit mat ne xal la xëy na buñ ko defee léegi de wallaahi boo ko defoon léegi réew mi set solution la de dama la ko jox rek nga essayé neel gox bu ne andil leen ma temps de mbalit bu ngeen ñëwee dinaa leen jox temps def ko boo ko defee dootoo sant kenn kaa leen ñu set setal ñàppay ñëw am nga réew mi moom comme léegi yëpp xaalis di leen tiital xaalis daa jiital doomu aadama yi neel daal man daal dama la jox solution bu gën a gaaw ba xam naa nag yow am nga yeneen solution yeneen pexe waaye bii nag pexe la boo xamante ne comme Sénégal moom xaalis bi dañoo taxaw a tiital nee leen daal gox bu ne sas naa leen indil leen ma seeni peese leen seeni mbalit ngeen indi mu ngeen ñëwee ma fay leen wallahi boo ko defoon maanaam may weer doo ko matal dëkk bi set comme Sénégal dañuy forcer kaa ñu setal suñuy néeg sax dañuy forcer setal leen ko mais wax mi ak ministre bi am na leneen lu mu war a tal tey ku mel ni ministre de la justice dañ koo sant ne ko sécurité ci dëkk bi waaye tey ñu ne ministre de la justice kaala ñu set setal mu toom sëgg fee di bale am leneen loo xamante ne moom la réew mi gën a soxla ci wàllu sécurité mu war cee te dem tali ko wala mu am beneen mission bu mu war a doxee mu nekk naan dañuy set setal ñu ne exemple lay joxe exemple mënul weesu président kese génn wax te président nag delluwaatul ci kër yi kilifa diine yi dañoo am wàllu trop ci réew mi ndax dañ leen a jox respect dañ leen a jox seen warma te nit ñi ñu leen yëg leen te ñu leen respecté leen dellul ci kilifa diine yi xëy na ñoom boo delloo seeni ndigal dina tax nit ñi gën a am Pastef yëngatu seen ndigal nag da cee bokk ñoom ñu jëfe wala ñu wan toog comme niñ koy màggale ngi nii bu jotee demal Touba sëñ bi day woote journée boo xamante ne set setal kese la dëkk ba day mel ni boy muy Tiwaawan muy Laayeen muy fépp fu ñu koy mënti defee bu sëriñ bi xasee ne dañuy màggal wala dañuy gàmm wala dañuy ajiboo dëkk ba day boy waa ngir yàlla yéen ñi nga xamante ne yéenay kilifa diine yi tey ngeen yor suñuy worma yor suñuy wasila ñu ngi leen di ñaan yu mel nii si ngeen bokk parce que yéene yi ñu jiite yéene suñu kilifa suñu soxlaa ñaan ci set te yéen ana saa fartu ñu ne imaam lañ wax kon nit set dafa bokk ci jaamu yàlla te yéen kilifa yi xam ngeen ko jàng ngeen ko te moom la suñu borom santaane kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a ñaaxaat taalibe yi ñu ngi sukk seen kanam di joxewaat suñu njébbal di wàccewaat suñu bopp yéen ñi nga xamante ni yéenay suñu kilifa diine yi ñu ngi leen di ñaan ngeen waxtaanaat ak ndongo yi ak ndaw ñi ñaaxaat leen pour ñu dellu ci cet ki cet lu am solo la tey nag suñu waxtaan
ñu ngi ko jublu woon ci ñaari mbir yooyu di leen wax nag fii ci Nouvelle Vision TV 313 dañu am ay mbir yu bees yu leen di bëgg di présenter bëgg nañ ko nag di ko def chaque semaine chaque jour ñu indi leen émission bu bees boo xamante ne du bokk ak émission ba ngeen amul bientôt nag ñu dem ci télé bi incha allah ndax daanaka jéego yi li ci des bareetul ñu ngi koy dox pour l'instant nag dem leen ngeen abonné ji bés leen ci cloche bi rek fi ñu bind s'abonné ngeen abonné bokk ci mbir mi gis nañ vie yi macha allah yeneen ci góorgóorlu waaye li ëpp buñ leen yónnee li may yónnee ci lien yi ci biir portable yi soo bësee ci bind bu bula bi daf lay yóbbu YouTube direct soo demee fu la yóbboo YouTube direct am na fi mu bind s'abonné soo bësee foofu rek da ngay abonné boo abonné nag di nga mën a bokk ci Nouvelle Vision TV 313 lépp lu ñuy génneti pour xibaar waxtaan ak lépp loo xamante ne ci actualité la boo ko xaaree foofu incha allah di nga ko gis ñu ngi leen di gërëm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna